mbokk internet yi ñu ngi leen di chat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak jowante bu Europe bi nga xam ne 14 juin lañ ko war a tàmbali jàpp leen bu baax kon kat équipe yaa ngi fësal seen ay liste li ci njëkk a wadd mooy waa Allemagne de Nagelsmann bi nga xam ne jàpp leen bu baax kookee di Wirtz wóolu nañ ko moom meen sans surprise la ek nag pas de Hummels Goretzka Brands Gnabry Werner ñoom ñëpp kat dañ leen zappé wala boog Schürrle comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi waaye kookee di Toni Kroos moom il sera bel et bien de la partie. bu fekkee waa France ñoom aussi fësal nañ seen ab liste que ñu mën cee nemmeeku ñëw kii nga xam ne mooy N'Golo Kanté la champion du monde ci atum 2018 kii nga xam ne moom mooy Didier Deschamps bi am ne wóolu na ko mu ne voilà nag li nga xam ne moo ko tere woon ñëw ci mondial bi weesu mooy wàllum gaañu waaye actuellement mi ngi retrouver la forme ba tax na mérité na ñu woo doo ko ek mën na ci jàpp guleet kii nga xam ne moom mooy Barcola bi nga xam ne mi ngi wane ay jaloore ay performance foofee ca Paris moom aussi wóolu nañ ko moom mi ngi doon doxal ci espoir yi pour rappel. comme liste bu mënti doon mënuñoo woo ñëpp waaye nag foofee ca France nag ñu bëri ñu ngi samp laaj lan mooy waral woo ñu Lacazette bi muy def saison bu exceptionnel foofee ca Lyon ndax moom mi ngi wéyalee di lakk jaaxi ndax am na 20 buts ci 33 matchs yi mu doxal waaye aussi jour bi nga xam ne aussi ràññeeku na lool foofee ca Angleterre muy Olise malheureusement aussi Didier Deschamps da koy mujjee zappé. ñu desandi ci jowante yu euro yooyu coach bu Angleterre benn mooy Southgate jàpp leen bu baax moom nag nee na favori yi moom jàpp na ne France la Portugal Allemagne te jàpp na ne pays yooyu kat lu mucc ayib la ñuy wane ak ñi nga xam ne aussi mën nañ jël raay yooyu lu ci mën a Croatie Italie Espagne wala boog Pays-Bas équipe yooyu aussi nañ leen bàyyi xel kon euro bi du doon lu yomb dara. ñu àddu ci jowante UEFA yi nga xam ne seen ay final moo des mooy que Ligue des champions Europa League Ligue conférence kon fësal nañ arbitre yi nga xam ne ñoo ko war a officier et que ci Ligue des champions am nañ serbe bien moom mooy Slavsko-Vinci ak Roumanie bi nga xam ne mooy Kovacs mooy arbitré ci Europa League bi bu fekkee Ligue conférence bi nag am nañ fa benn doomu portugais comme ni nga ko fësale muy uyoo ci Arthur Soares. foofee ci Angleterre li gën a fa seen xibaar ci li nga xam ne moom mooy tournoi monté ci English Premier League bi kon ñu ngi koy amal kon Leeds United bi mu wàccoon na pour rappel mooy mujjee daan Norwich City ñeenti bal ci dara kon ñoom dinañ doxal ci final ci wàllum barrage boobee ci championship bi ak dinañ jàmmarloo Southampton wala boog West Ham bi nga xam ne voilà nag ñoo war a laale. ginnaaw gi Wolverhampton ba mu dugalee ne kat nañ fi jëlee lii nga xam ne moom mooy VAR yenn ci club bi ànd ak ñoom ci décision boobee ndax ñoom jàpp nañ kat wàllum VAR indi la leen gàllankoor depuis que bañ ko introduire ñi ngi fësal nañ ñoom voilà lu mat 17 erreur lañu subir ci loolee ci wàllum VAR bi fekkee Tottenham 3 West Ham 5 Arsenal 7 voilà erreur yi nga xam ne coûté na leen cher ba tax na kat 14/16 wala boog 14/20 club kat bu ñu approuvé ndogal boobee kat dinañ fa dakkal utilisation ci wàllu vidéo arbitrage. West Ham wala boog Brighton ñi ngi diirante mbagg pour recruter benn serbe buy uyoo ci Lazar Samardzic moom nag benn bien central la bu ñaar fukki at ak ñaar mi ngi doxal foofee ci Udinese Calcio Mercato moo fësal xibaar boobee The Telegraph feelu ko ne Aston Villa ginnaaw gi Unai Emery ba mu def ay jaloore yi nga xam ne moo leen di may ñu qualifié ci li nga xam mooy Ligue des champions guléet nag ci seen taarix comme ni nga fasilee ci kayitu xibaar yi bëgg nañ wéy léegi moom loolee ñu naan contrat à long terme pour espagnol boobee mu mën a wéy léegi ñoom voilà nag dans les années à venir et que nag bëgg nañ ko dooleel ci mercato bu ñuy dugg nii. ñu bàyyi Aston Villa àddu foofee ca Chelsea kooku di Todd Boehly mu ne nag voilà faw ñu patient ndax depuis que loolee ñu naan Boxing Day bi voilà nag ñoom bokk nañ ci 4 meilleures équipes yi nga xam ne ñoo ëpp ay poñ comme ni nga ko fasee actuellement sax ñu ngi ci juróom benneelu toog bi ba tax na mi ngi saluer travail boobee ñuy amal kooku di Thiago Silva moom mi nga xam ne voilà nam dina quitté Chelsea waaye nag en terme de passe réussite yi mu ci amal kenn amalu ko en tant que joueur foofee ci Premier League voilà 95% de passes réussies comme nag Gallagher mu ne nag Chelsea bu terminé 6e ci Premier League bi loolee benn exploit bu mag a mag la ndax kat saison bi dañ ko tàmbali ak i jafe-jafe ak seeni blessure ak joueurs yu bees yi am na ñëw nañ am entraîneur bu bees bi mooy Pochettino vraiment loolee dina leen honoré et que dina honoré seeni ay supporters. bu fekkee Cole Palmer moom nag ma ngay ndokkale coach sam boobee di Pochettino voilà mu ne le mérite
moom kat moom lañ ko war a jagleel. Chelsea nag mu remporté ñeenti match yi mujjee doxal yëpp comme ni nga ko fësalee jàppale loolee gëj nañ ko gis nag depuis octobre 2022 BBC Sport moo fësal xibaar boobee bu fekkee kook offside ci ay xibaaram mu ne Chelsea noppee naa jaay kookee di Raheem Sterling ci été bii comme ni nga ko fësalee ci këyitu xibaar ñu desal ci Chelsea nam dinañ jaay waaye aussi ñu ngi na sipee xool ba xam nan lay dalale ay joueurs yu bees. jàppale ci mercato bi ki nga xam ne moo doonagoon seen cible nag mooy benn pépite brésilien bi nga xam ne jàppale mu iyoo ci Estevao ak club yu mag ñoo ko bëggoon lu ci mën a Barça bem nañ cee génnee seen ay loxo ba mu set wicc ndax nee nañ leen daal ci roke la ñuy bañ mu dal leen ci kawkeek waa Chelsea nag ñoom nee nañ nga dañ ci dem à fond waaye du ñoom donc am na yeneen club yu ci mën a Bayern bem bëggoon nañ teg lu ëpp loolee di clause bi doon ko xamee ci 40 millions d'euros Chelsea sompé woon na ko fay waaye comme que yenn club ñi ngi concurrence ak ñoom léegi nag pare nañ teg 55 millions d'euros fay ko waa Palmeiras. waaye comme ni nga ko defee ci dossier bu Nicolas Jackson bi da ngay def ay pàcc maanaam kat bu waroon doon 200 voilà dañuy fay 100 francs yi njëkk bu ko defee kat la nga xam ne moo ci des ñu mën ko mottali la saison prochaine loolee lañ bëgg déggoo ci ay kaddu foofee ci Liverpool kii nga xam ne mooy Alisson Becker dina fa desandi ndax kontaan na lool di dox avec les Reds. Liverpool nag léegi am na possibilité signer le français bi nga xam ne mooy Krépin Thuram bi mi ngi doxal foofee ci Nice ndax ab prime kat léegi wàññeeku nañ koy xayma ci 13 millions d'euros. Mirror moo fësal xibaar boobee. Mundo Deportivo feelu ko nekk kooku di Luis Diaz li mu bëgg nag mooy quitter club bi mooy Liverpool dem signer foofee ci Barcelone ndax nag loolee benn rêvam la woon bu fekkee Artem Dovbyk bi nga xam ne ukrainien la bi nga xam ne actuellement mi ngi wane boppam foofee ci Girona rawatina ci Liga e-sport bi. clause bi mooy tax mu bawoo ca Girona ñu koy xayma ci 40 millions d'euros club bu ko bëgg nag prix boobee ngay teg ek nag duñ ci négocier. et que ñi ngi fësal sax moom ci saison bi indil na dimbal bu mag ci club catalan boobee ndax jot naa dugal 21 bi amoon 9 passes décisives kooku aussi ku ñuy xaar la ci Europe bi. Liverpool noppiwul naan dafay bàyyi ki ngeen mooy Darwin Núñez naam ñu koy annoncé foofee ca Barcelone de waaye jàpp leen bu baax ñoom kat dañuy garder uruguayen boobee. Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee ñu fësal ci kayitu xibaar yi benn doomu Turki la jàpp leen turc bi bu baax a baax muy Ferdi Kajoglu lay uyoo benn arrière gauche bu ñaar fukkeet ak ñeenti jàpp leen mi ngi ci yoonu kii de club boobee di Fenerbahçe Sasa Tavoliere moo fësal xibaar boobee pour rejoindre club bi nga xam ne mooy Arsenal et que kooku ab sayda ci ay xibaar mu ne Arsenal moomee ak Man City ñi ngi diranteeg mbëgg nag bu defee ñu mën a recruter joueur boobee di dox ca Newcastle muy uyoo ci Bruno Guimaraes le brésilien. et que ñu ñëwaat ci Aston Villa bi mu qualifié na Ligue des Champions qualification boobee dina leen may ñu dugal seen ay kees koppar yu takku lool 50 millions d'euros comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi ñu utali foofee ci Manchester United ek jàpp leen bu baax nag ñoom dañoo am yéen a jaay Anthony ci été bi Talksport moo fësal xibaar boobee. Talksport toujours ci xibaar mu nekkat Manchester United moomee am nañ bébé recruté Ollie Watkins bi mi ngi doxal foofee ci Aston Villa est-ce que waa Aston Villa dinañ ko bàyyi ndax ñoom dañu war a doxal ci Ligue des Champions bi ek Manchester United moomee ñi ngi préparé benn offre bu 55 millions d'euros fay ko waa Everton ñu mën leen jaay seen jeune défenseur anglais bi mooy Gerrard Braithwaite moo fasal xibaar boobu. Bayer Leverkusen seen joueur bi mi ngi wane na boppam ci saison bi muy Jérémy Frimpong waaye loolee di clause am ñu xayma ko ci 35 millions d'euros ba tax na Man City kat wala bokk Arsenal de même que United ñi ngi xëccu nag pour mën ko dalal Bild moo fasal xibaar boobee. Bruno Fernandes jàpp leen ci ëllëgam mu ne Vena kontaan na lool di doxal ci club bu fekkee nag club bi koy bëgg moom kat dina fa desandi waaye bu ñu demee ba bëgg duñ ko nag moom kat du fa taxawaalu benn yoon dina xooli feneen ek nag kookee di coéquipier ci Portugal mooy Cristiano Ronaldo ci ay kàddoom mu ne kat dafa bëgg kat kookee di Bruno fekk ji ko ci Arabie Saoudite bés buy quitté Angleterre. Mirror moo fasal xibaar boobee mu rejoindre ca Al Nassr. Anthony Martial ak coéquipier français bi mooy Raphaël Varane tàggatoo nañ nag public bu Old Trafford seen ndam bi nga xam ne amoon nañ ko face à Newcastle pour rappel jàppaleen ba ñoom dinañ quitter nag librement les Red Devils ñu descendi ci kookee di Raphaël Varane bu ñu soxandikoo ci Foot Mercato jàppaleen club lensois boobu ñu ngi ci ay maanaam ñu ngi ne si fay xool ba xam nan lañ koy dalalee moom mi nga xam ne doxaloon na ci club boobu ñu leen dëppale les 100 et or comme ni nga ko fësalee
13 ans après mën na fa doxalaat nag ek nag bu fay mujj doxal 29 mai 2011 la woon ek ñu daanoon leen nag ñeenti bal ci dara mu taxoon ci défense ba face à Nice yi kon opération XXL boobee nag lañ bëgg def bu ko defee kat ñu gën a dooleel seen effectif ek sax moom ci yéene mu ne nag bëgg na doxalaat yenn ci club yi nga xam ne doxaloon na fa lu ci mani Lens ek loolee buñ mayul kat suway boobee dina antu. Pablo Longoria amal voyage foofu ci Porto bu ko defee mu amal ndaje ak entraîneur benn moom mooy Sergio Conceição bi nga xam ne jàppale naam xatim na contrat Porto de waaye nag seen président bés boobee noppi kaa bàyyi ndax buñ gisee seen jëflante comme ni nga ko fësalee ci këru xibaar yi kon moom buñ mayul dina wutali foofu ci Marseille. Nampalys Mendy ak Yehvan Diouf ñoom bokk nañ ci équipe type ci 32e journée bu Ligue 1 bi. équipe moo fësal xibaar boobee Max Allegri buñ moyol kat wala bokk sax jeex na ak waa Juventus naam gàddu na raay boobee di Coppa Italia waaye moom doxalinam bi amal na ko ak yenn ci taskatu xibaar lu ci mën a journal bu Tutto Sport bi jàpp leen sax da ko menacé loole lañ fësal ba tax na kat club bu vieille dame boobee noppiwu na da koy bàyyi kii nga xam ne nag moo koy utu du keneen ku dul Thiago Motta bi am ne def na jaloore ca Bologne mu qualifié leen Ligue des Champions. booy soxandikoo ci kayitu xibaar yi foofee ci Algérie seen fédération dañoo am mbébét quitté confédération africaine de football pour rejoindre foofee ci Asie nag li leen metti nag mooy di jongante bi nga xam ne voilà seen club boobu di USM am na ko ak waa RS Berkane ñu jël ndam bi kat jox ko marocain yooyu loolee nag metti na leen lool comme ni nga ko fësalee ndax ñoom jàpp nañ ne kat maillot bu RS wala boog maillot bu RS Berkane dafa amoon nataalu politique ek ñoom kat ñu ne déet duñ ko doxalee seen dëkk bu ñu xoolee situation bi nga xam ne am na jafe-jafe ci Sahara occidental bi nga xam ne ñu koy xëcc mën naa ne problème bi foofee la juddoo waaye ñoom kat buñ mayul dinañ gedd kat kaaf utali foofee ca IFC. buñ soxandikoo ci képp xalaat bi nga xam ne Tebas bi mooy njiit bu Liga moo ko jébaloon mooy que kat ñu doxal yenn ci ay bëccëg ci wàllum Liga auto Liga feneen maanaam États-Unis loolee nag la FIFA dara approuvé ndax kat créé na benn groupe de travail bu 10 à 15 membres bu ko defee kat ñu saytu idée boobee jàpp leen nag ni ñu ko mën a misaale mooy que tey Real ak waa Barça mën nañ ko doxalee fa fekkee Stadium bu Diamniadio voilà nag loolee benn misaal la kon c'est-à-dire jàpp leen bu baax kon kan mbébét bu Tebas boobee nag bu am too di ngeen gis Real Atlético Madrid wala boog Barça Real fa fekkee États-Unis xam ngeen li ko waral mooy ay warum koppar. ginnaaw gi bañ amee mbébétu recruter kookee di Sadio Mané ñu ndar ko fay koppar takku club promis de Mbaye Diagne bi mooy Al Khadisiyyah jàppale noppee nañ dalal kookee di Casemiro. Allemagne fësal seen liste sans Malick Thiaw bi nga xam ne def na tànneefam pour la Mannschaft ek nag lan mooy doon ëllëgam moom mi ngi doxal foofee ci Milan waaye au moment où kat voilà jege woon na lool Sénégal voilà nag kookee di Aliou Cissé moo def tànneefam nag quoi qu'on dise nag voilà moom mise sur la continuité alors que voilà ce sont des jeunes joueurs yi ñoo war a assurer l'intérim waaye ki nga xam ne aussi war nañ ko wóolu au mois de juin nag suñu xalaat moom mooy arrière droit Didier Camara bi mi ngi wane lu mucc ay foofee ca Molenbeek et que un titulaire indiscutable jàpp leen ci 28 matchs yi mu doxal yooyu yëpp mën na 6 passes décisives et que mu lakk jaaxi ñetti yoon kookee aussi pourquoi pas mën a doon un doublé de Krépin Diatta naam Krépin piston la wane na boobu ci kan bi sanction bu jeexee dinañ ko wóoluwaat au mois de juin waaye kii nag benn ndaw la bi nga xam ne voilà nag ñaar fukki at ak benn la am kon kookee di Aliou Cissé waxoon na ko conférence de presse waaye li leer ba leer mooy que c'est le moment nag ñu mën ko wóolu ndax kat ci laa fii am nañ fay manque ginnaaw gi kat retraite bu Youssouf Sabaly. Xavi est-ce que compte na lool ci ki nga mooy Mikayil Ngor Faye comme ni nga ko waxee woon jàpp leen dañ koy bamtuwaat ndax kat Barça doon amal jowante ci Lanterne Rouge bi Almeria xam nañ ne Barça moo ko mën Araujo ñu for fekk waaye wóoluñu Mikayil Ngor Faye ba tax na buñ soxandikoo ci Wiwi Sport la narratif de Sédhiou est loin dans les choix de Lanterne Blaugrana bi voilà il est imprévisible kon nag li gën ci moom bu fekkee nag loolee mën na wéyle nag mu xooli feneen comme nuñ ko fasalee ci kayitu xibaar yi gaañe wala foofa xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.